salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen duñu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu war a suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi gan goo xam ne que gëj ngeen ko gis doon doyal ci moom ndax waxtaanam ab xalif général sax da koy mën a seetaan ndax njëriñ yi ciy feeñe moom nag dafa toogoon ne tekk bañ a feeñatu ndax lan dana lii mu gis xamatul lu muy nuru ndax dafa gis ne wàllum faj ak ñaan ku ne dugg ci lu ne dugg ci mu bañ ñuy maas noonu gi di ko ci boole ma ne ko nag ku war a jariñu ak ku war a jariñe kenn waru ci nëbbutu te nag ñeneen ñi boo leen bàyyee terrain bi ñu salteel ko fekk la fa nga nekk day yàqu kon ñoom bu ñu yàqee ñett ñëwal defar fukk bu yàggee ñu disparaître te sëriñ ñi bës yooyu yëpp nag wàcc nañ 2e division ñeneen ñi dem nañ 3e division kon moom mu continuer wéyal xam-xamam ndax ñi nga xam ne que ñi ngi daje ku leen di nax buñ dajee ku dul naxaate rek dinañ xam ne ñëpp yamuñ sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim borom ndomb ak dabe borom jaara bi borom Fass Mbao cité Mandela di lépp sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké xalif Daaru Khoudoss sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission namoon la trop àdduna war nga ko këpp di kontaan ci jàkkaarloo ak yow ndax sa dëggu ak sa maanaam sa dëggu ak sa passif ci liggéey bi daal. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wal asri inna l insana la fi xusrin illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabri alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah sëñ Cheikh ginnaaw ba nu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam noo ngi santaat bu baax samanal xadim xadimu rasul sunu yaakaar yi tey ak ba liggéey di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla suñu borom bàyyi ko fi may ko fan gudd lool bu ànd ko gër may lim ñaanal Serigne bi yàlla na ko def te ñaand ko ak moom noonu lañ koy ñaanal la cheikhuna wal wasilatina Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké maa xablahuma Mokhtar borom Daarul Xudoos di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mooy bàyyi ko fi di ko ñaanal suñu kilifay diine yëpp nag bàyyiwuñ genn kilifa ak diine di ko ñaanal adduna sépp di jàmmi adduna ak jàmmi àllaaxira di ko ñaanal bani aadama yëpp sax nag ngir wala xadd karam naa bani aadama sëñ Cheikh noo ngi lay nuyu di la fay am nuyoo di nuyu nag sunu waajur yu baax yëpp rawatina njabootu ko sëriñ Daaru Asan Njaay di nuyu xalifa ba sunu waajur wa nekk ci kanamu njaboot ga noo ngi koy nuyu di ko siyaare di nuyu it sunu nijaay ju baax di sunu kilifa di sunu waajur moom di sëriñ daam nuyu xalifa sëriñ mat jigal ak mboolem ñu baax ñi nga xamante buñ ñu tudd leen te ñuy defarub sëriñ Tuubaa ndax ñun yàlla defal na tawfeex sunu wet yëpp ñu jeex tàkk lañ ci sëriñ bi mag ñu àndoon sëriñ Tuubaa lañ ba sëriñ Tuubaa gërëm leen toftal ci ñoom mbooloo ci loolu lañ juddu dara jooju mooy daw ci sunu yaram kon ñoo ngi sant yàlla bu baax nag di la jaajëfal yow sëriñ Cheikh di la wax ne namoon nañ la lool xam naa ne it waa Tektal namoon nañ ñu rawatina ñi nga xamante ne ni dañoo jël Tektal TV def ko muy seenu moomeel seen bëgg seen yitte lépp lu Tektal dugal ñoo ngi koy bàyyi xel di ko topp di la ñaanal fu ñu toll ñoom it di ñaanal jàmbaar yi nga xamante ni ñoom it ñu ngi topp télé bi noonu ma ko waxee surtout waa diaspora surtout waa bitim réew noonu ma ko tuddee di ñoo xamante suñu soppee lañ suñuy xarit lañ suñu lépp lañ di la sant bu baax nag di la gërëm ndax mbir moom boo ko tàmbalee ba mu egsi fii mën ngaa yëkkati sa loxo nag ne damm te fii moom lu fi nekk rek yaa ko sos waaw lu fi nekk rek yaa ko sos ba ñuy def émission njëkk def émission mën naa ne kenn baaba ñu bëri xamuñu baaba ñu xamoon it ñu néew lañu woon ci wàllum ñaan nga wan ñu àdduna bàyyi loo ñu xel àdduna sépp suñ jotaay ba njëkk a def maag yow mën na juróom jege na fukki at ñu toog maag yow fii ci Fass Mbao booba bi nga may fekk si daanaka mën naa ne ab néeg laa yor ak fu ma dalal li gan li ci garaaw bisu samedi la woon de ñun suñu mbir koy am li ngi noonu bisu samedi la woon li ci gën a yéeme ko doon ko waxee waaye yëmul ci loolu rek weer wi ñuy def émission bi weer wi la tombé loon weer wi ñu ko tombé waat waaye yëmul ci loolu rek yàlla def na ci tawfeex ndax booba it nawet la woon waaw kon daal lépp li ci def mat a sant yàlla mi ngi taw nii mi ngi taw kon li ci mat a sant yàlla bëri na lool ci suñu diggante ak yow ci wet yëpp waaw kon daal ñu ngi lay xamal ne ñu ngi sant yàlla ci sa jëmm ji ndax yàlla nu ko digal wala Mustafa alayhi salaatu wasalaam ñu ko digal
ci yëpp loola yàlla ju loola sa moroomum jaam taxawoo nga sant ko njëkk ngay sant sa borom. macha allah kon sant nañ yàlla bu baax ci sa jëmm ji. yàlla boole gim ñu boole ak yow. ñu nga jig nu lool. ci jëflante gi. ànd bi rafet. ba mën a egsi fi tey. yoon wi it yàlla taaral ko lool. kon nag yàlla na yàlla gën a barkeel. ci barke Xaadimal Mustafa. maa ngi siyaare bu baax a baax àdduna sépp sama soppe yëpp maa ngi leen di nuyu. ndax nit ku nit ñu soppa lañ. te am ci nun yaakaar. yaakaar jooju nit ñi am ci nun nag yàlla boo ko yàlla tas. yàlla na ko fi yàlla saxal. waxtu wu ne li nit ñi di yaakaar ci nun fooy mën a jóge ci àdduna boo ñëwee fekk foo nu mën a fekk. ñu faj sa aju saahiran wa baatinan. loolu rek la ñuy ñaan yàlla suñu borom. ndax li leneen li ab jaam war a ñaan yàlla. mel na ne yàlla jox na ma ko. macha allah leneen li war a ab jaam war a dékk di ko ñaan yàlla. lépp yàlla jox nañu ko kon ñu ñaan yàlla suñu borom nag. mu defal ñu faju xaaju rek. ku ñëw ñu faj sa xaaju. saahiran wa baatinan lépp ànd ak jàmm ak salaam. ak wér. barke alxuraanul karim. amiin ñaanal leen sëñ Ahmadou Mokhtar. waaw moom laa tàmbalee léegi. moom borom Daarul Xudoos Cheikh Ahmadoul Mokhtar Mbakkeem Cheikh Moustapha. nga xam tey jii yàlla defal na tawfeex mooy xalifab sëñ Modou Moustapha mi taawu sëñ Touba. mooy sama bunt ci sëñ Touba. yàlla dogal fu ma nekk rek mën naa ne fekk na ma fa. waaye yàlla defal ma tawfeex it doom ji ma am. moom sëñ Ahmadou moo ko tudd sil boppam. loolu doy na ak sant yàlla. ci koo xamante ni tey dem nga bokk ci ñu mag yoonu murit. moom sëriñ Ahmadou. di des fi ci doomi sëñ Modou Moustapha mi taawu sëriñ Touba di yëpp xalifaam tey. kon kooku képp ku mu bàyyi xel. ki ngeen di gis kon mooy sëñ Ahmadou Mokhtar. ngeen xamee ko bu baax ngeen jàkkaarloo ngeen ñaanal ko mi ngi noonu mu yàgg fi loolu tànn ko wér sëñ Ahmadou Mokhtar. kenn amul man de awma ak fayam. waaw awma ak fayam maa ngi ñaan yàlla suñu borom rek mu bàyyi ko jamono. amiin yàlla nañu yàlla wan ci mën a gudd fan jëmmam. amiin loolu la ñuy ñaan yàlla waxtu wu ne. waaw di ñaan yàlla ku dégg suñu kàddu gi rek nag ñu ko ñaanalal. yàlla suñu borom bàyyi ko jamono. Cheikh Ahmadoul Mokhtar. ak kilifaam gu baax gi ma fi nekkal di Cheikh Mamadou Mountakha. ak seen mbokk yëpp nag. mu njabootu sëñ Tuubaa geeg njabootu lislaam geeg jullit yëpp. ba ci doomu aadama yëpp sax nag. ndax yàlla moom i jaamam te yërmande la leen yore. kon yërmande jooju yàlla yore jaamam nag. moom la ñu yéene ñëpp ñun. te da nga am fépp cër ba ci sëñ Babacar Sy Mansour ak njabootam yëpp. wallaay waaw maa ngi koy nuyu lu bëree bëri sëñ Babacar Sy Mansour suñu waajur bu baax woowu. di ñaan suñu borom mu bàyyi ko moom it jamono. ndax moom it wax dëgg yàlla am day suñu soppee. maanaam day mel ne moom damaa sopp mu sopp ko moom sëñ Babacar Sy Mansour. te ak njabootam xam nañ loolu. kon maa ngi koy siyaare bu baax di siyaare yit suñu waajur woowee di sëriñ Moustapha Sy al Maktoum. sëriñ Moustapha Sy nga xam ndeysaan mbooloo dajee nañ ci wetam ndax lii may wax mën naam dana ko seetaanaat. ndax mbooloo dajee nañ ci wetam. ci jataayam man muy wane ne man seetaan na ma ci émission. ba émission bi jeex tàkk. mu koy wax ci biir mbooloo. kon loolu ba ñuy dagg vidéo yi di ma ko yónnee. moom Serigne Moustapha te booba it da ko rafetlu. waaw kon Serigne Moustapha nu ngi koy siyaare bu baax di siyaare Serigne Maodo. moom Alaaji Abdou. moom it sama bàyyi sama xarit sama lépp la. maa ngi koy siyaare bu baax a baax. fépp nga am cër daal macha allah wilaay ak doomu sëñ Babacar Sy Mansour ku jigéen ki tamit. waaw soxna Umu Kaltoom. waaw moom kenn la ci man. kenn la ci gàmm sax këram lay gàmmoo. macha allah waaw gàmm këram lay gàmmoo gàmm gu jot. moom day togg ay toggam ba noppi ne bala moo tibb benn bool damaa ñëw. nga xam man maa jël kudd gi tibbaate añ bi nit ñi mën a añ. mu barkeel incha allah waaw. kon daal yàlla def. noonu lañ mel Njaasaan boo demee da nga yaakaar ne fa laa dëkk. waaw koo demee ka laaj mu am bu da nga jàpp ne man fa laa dëkk. dégg nga Cheikh bu Diop way wuréy woowu moo way. macha allah waaw kon Njaasaan moom amuñu seen fay ñoom it. boo demee ba ci léew na ñaseen. waaw ba ci Medina Baye. moom ba ci waa Seydina Limaamu gii. waaw moom daal wax dëgg yàlla am. amuñu fenn frontière. ba ci jàngu bi sax na. ba ci jàngu bi waaw jàngu bi. kon yàlla gën a kàttanal daal bu baax a baax nga àggale sa mission ci jàmm ak salaam. amiin yaa rabbal ci barke Seexul Xadim ndax nit nga boo xam ne que ku neex a nekkal nga ndax ku dëggu nga. te ku naqari deret bi mooy dëggu. day xam fi mu war a yem mu fa yem. du dugg ci zone jàmbur te lu mu wax rek fas yéene na muy doon dëgg. te tamit li nga naan dama la jàppale wu ma la da nga jàppale sa bopp. ndax nit boo xam ne que da nga maa jàppale sax laay wax. man nit boo xam da nga ko jël lu jege fukki at. te nit du la kalaamee ak moom. nit du la indi li problème man loolu doy na ma ndam. ndax liggéey bi kafuma ci fowuma ci. ku koy teg ci yoon rek. sama xarit nga. ko tegul ci yoon nag moom wax dëgg yàlla damay muslu. di la gis te man damay sawar ci toog ak yow ndax
sama émission leer na ma ab xalif général mën na ko seetaan te dundul dëgg la comme ni nga waxee ay sëñ Moustapha yëpp daal yàlla na yàlla gën a kàttanal daal amiin kon nag yéen ñiy wax sëriñ bu baax sëriñu dóorkat ak yëpp ñun invité woon ay dóorkat duñ xam dóorkat di toog ak moom ku jub lan bëgg di xam di toog ak moom àdduna bi nag léeg-léeg nga dajeeg loo xam ne que dina nuru mbuubit ba nga jàpp ne lépp mbuubit la déedéet boo dajeeg mbalit rek mbalit nga dajal mais boo dajeeg lu set xam nga ne lu set nga dajal te tànn nag dañuy xool bu baax kii fi mu bokk ku ko gis xam ne du def yenn yi te man tamit seede naa ne du def yenn yi ndax mosumaa gis ku may kalaameeg moom loo xam ne que day sëgg kon ak kilifa yi mu am du lu ne la sañ ngeen bàyyi xel bu baax a baax bu leen dugg ci internet bi rek gis lu ne dugg ca pare bëgg a maas nu ñi ne ñëpp yam man du ma toog ak ku jubadi te ma xam ko kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV ñuy dalal kii di Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao cité Mandela wetu kër Modou Khoule numéro bi am na WhatsApp 77 524 23 24 77 524 23 24 beneen bi 77 440 02 40 77 440 02 40 sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ñaari rek ñu joxe wala ma joxe 610 bi waaw baax na ñaari doy na waaw kon nga fekk ko ci Fass Mbao dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp numéro yi nag am na WhatsApp bu ko defal audio yi 10 minutes tënkal ko nga wax mu tontu wala nga woote boo yéexeet kii nga dolliwaat beneen message ba keroog muy jox ndax ñi koy soxlaa bari bu baax a baax sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim léegi dama bëgg a dugal yow ci waxtaan wi ci soxlay askan wi ki nekk ci problème moom xam na luy njëriñal Tektal ki nekkul ci problème nag bu ko neexee moom mën na toog wax lu ko neex mais li mu bëgg a wax mooy fii ci TikTok bi gis nañ jigéen ñu bari ñoo xam ne que ñu ngi commencé supprimer seeni vidéo jigéen ñu bari ñu ngi commencé bàyyi dugal vidéo ñenn ñaa ngi daw cat ñenn ñi daw liggéey ñenn ñi di wax ay kort ak yu ne baatu kort siiw ba ñenn ñi jàpp ne seen noonu capable na lu ne daal mu jur ay polémique gëm nañ nag yàllaay rayee mais sabab dina am léegi lan mooy xeetu kortu ak kum dal nan lay manifesté law ak ku ci bëgg a mucc nu muy def ba mucc ci ak kum dal ba pare nan leen koy dindee ci sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nga xam ne que jigéen ñii di nekk ci TikTok bi di xool ba pare ku ci jaaxle bëgg kaaraange bu seetaane yow bu ñëwee xelam dal xam ne bilende na jërëjëf Serigne Cheikh noo ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu waaye di la sant it bu baax ci kàddu yi nga jëme ci noonu laaj nga nag laaj bu am solo bu tënk jamono it nag te lépp rek day delluwaat ci cat ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne sama xeet wi téeméer yu faatu juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent cat moo leen fi jëlee kon loolu lu wér la cat lu am la alxuraan andi na ko waaw kon cat nag li wolof yi dañuy faral di wax naan bu rëyut semmal loolu nga wax tamit lépp day dugaat ci biir cat muy sànni kort ak xeet yu mel noonu ndax cata lay jàpp ba doo tal sa bopp bañ lay sànni dara del mu lay mën a jàpp kon ci cat lay delluwaat sànni kort nag buñ la ko sànnee kenn ku ne ak nam la def du genn du caagi ne kuñ ñëpp boolem kuñ sànni kort ñoo bokk nu mu leen def ñii sax mën na leen téye seeni tànk ba dootuñu mën a doxati ñi mën leen def mettitu ndigg ñi mën leen def mettitu biir ñi mën leen def ay taab yaram dégg ngeen ko kon waaw ñoom yooyu yëpp kort da koy def ci nit am na ñoo xam sax day dem ba kort mën naa dem ba sa deret dootu circulé mel ne foo dem hôpital boo dem buñ la xooloon mën nañu bañ a gis ci yow dara gis ne amul benn feebar mais moo xam ne am ñoo xamante bi nii da leen di jural jeex dañu gën a dem dañ seen yaram yi dañuy jeex tàkk dem ba jural leen manqué deret waaw dañ jural leen manqué deret fu ñu toog dañu miir rek la ñuy def fu ñu toll am ñoo xamante ci ay nelaw la leen dikkee mooy dañu leen nelawloo rek nelaw ñu tayal même boo doon wax ak ñoom téléphone sax dañuy jékki-jékki rek nga dégg ñu ne ki nga wax déggatoo ko fekk na ma ngay nelaw sànni kort nag moom ab liggéey la dañ la ko def loolu ay def lay doon yooyu nag yu am la liggéey la jàppale ndax yoon sallallahu alayhi wasallam liggéey nañ ko jàpp nañ ko ci liggéey ok kon Afrique la nekk daal nit du day bopp même bu dul Afrique sax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla bi yónni ci ñëpp gënal ci yàlla lu mu bind te ku mu bind sax yàlla ku mu bind yonente bi tax yàlla bind la yonente bi liggéey nañ ko jàpp nañ ko kon nag ku tubaab lu la dal yaa ko def sa bàyyee ko ok léegi jëmmu kortu comme dansé la léegi ñii nekk ci TikTok bi dem bay ragal
ndax jàppee ne cat ak liggéey ak yooyu ban bàyyee dugali vidéo ñenn ñi supprimer seen vidéo yu yàgg yi ba ñenn ñi di wax yenn yi gis nañ par exemple yow ku ñëwoon ci yow dalagu ko ndax boo ko garanti boo ko defalee ñaan bu ko neexee mën nay defe live comme ni ko ñoom Mame Ndiaye Savon di ko defee wala ay ñoom rox ak yooyu mën nañ koy defee comme nu mu leen neexee te duñ am problème mën na ni lekk te duñ am problème mën na ni naan ci TikTok bi te duñ am problème buñ garanté ba pare wala loolu doo ko garanti kay loolu day delluwaat ci kaaraange kon supprimer vidéo jaratu ko wutal kaaraange rek wutal kaaraange jeex na kon ndax doomu aadama bi nag jëmmi boppam war na koo jaral waaw lu raw ki nga xam daa ju ngir yàqal ko waaw sa bopp war na la jël lu raw di coono yi muy daj moom pour yàqal la waaw dajal coono yu raw loolu yow ci sa jëmm pour defaral sa bopp defaral sa bopp ba lu waaye def ci yow du doone kenn du ma liggéey waaye kenn du ma liggéey jàpp ma am na ñoo xam ñu ngi leen di liggéey fu ñu toll ñu ngi leen di liggéey kon daal loolu bilende lay doon bu saf-saf lay doon ma nga noonu ngi noonu ndax da am na ndax fi ñu toll nii bëri na ñu bëri ñoo xamante bi ay pexe leen fi jëlee nag bëri na ñoo xam ay pexe leen fi jëlee pexe leen fi jëlee waaw am na ñoo xam dañ leen xabtal xabtal goo xamante ni faaw sa bakkan dem am na ñoo xamante sog yi ngay gis nii am na ñoo xam sog yi ñu def boo xamee dara sax xamee dara ci mbirum bàttin da nga xam ne lii sabab sog yi du nen sog yi du nen nga xamante ni nii tey mën ngaa toog nii Ndakaaru jékki-jékki man dañ la xabtal nga jékki-jékki départ fii jëm Touba ne chauffeur bismillah taala oto bi départ au lieu que nga toog ci kanam takk séntu di waxtaan ak sa chauffeur mais da nga naan xaaral ma dem damaa xaw a gémmentu ba ma dem ci ginnaaw te ñaare bu bëggee nelaw du tay day naan bu ma takkee séntu damay seene ba du ma takk séntu nga xam ne faatu yu bëree bëri yooyu koy indi tey lii ay xabtal lay doon rek nag te day delluwaat ba nëppee rek lépp day delluwaat cat rek jeex na kon cat rek waaw kon daal ngeen dégg ko waa TikTok bi nee na sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nee na ay xeetu Sophie Touré rox gis nañ polémique yooyu di am yëpp ñu naan ay korte ak yooyu nee na daal moom kun kortagul bu soobee yàlla boo teelee ñëw mën naa fexe du la korte kun korte ba pare tam boo teelee ñëw mën na la ci dimbali léegi nag mu des yow kun korte ki ko def yow da nga ko koy delloo wala nooy demee déedéet man dama koy fexe mu dañ ci yow da nga fexe mu dañ rek mu dañ ci yow waaw jëru muy xam kan daal te yooyu sax nag dindi korte man jafewu ma jafewu la déedéet raktak la mu jeex waaw maanaam du ma ne raktak waaw waaye tey bu doon téeméer la waaw boo ñëwee sama biir kër boo toogee bala ngaa génn kër juróom fukki dana dañ ci kër gi rek ci biir kër gi bis bi ngay toog bu ñu gisantee maa yow gisante wu njëkk gi waaw ma def li may def ci sens yow da nga juróom fukki day daal dañ bu dee ku nekk bitim réew na nga xam ne bu la daan tee nelaw waaw da ngay boo jógee sama kër guddi ko da nga nelaw bu deen daan la tee lekk da nga lekk bu deen daa nga tee naan da nga naan waaw ci guddi bi nga fi jógee ci guddi gi bis bi nga fi jógee ci man mais sa kër lu fi nekk moom waaw fii de lislaam ju wér rek alxuraan ju wér moo fi nekk kër gi rek di def lii waaw kër gi waaw léegi yow tey par exemple ñi nekk bitim réew amuñu kayit te mënuñu ñëw waaw ñooñu moom bu bëggoon am ci baxul yónnee leen ko rek yónnee leen fa wala ñu dem fa rek ñu gis wala ñu dem fa ñu gis leen waaw incha allah ñu ngi waaj sax bitim réew waaw ñu ngi waaj waaw ñu ngi waaj ak sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim tournée internationale bitim réew ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax yaatal ko ci ay réew yu bëri yu bokkul ci Europe réew yu bëri yu bokkul ci Europe jeex na kon Al Karim nee na ñu ngi ñëw Europe kon léegi yow mi nga xam da nga doon ñëw këram sa 50% yi dañ léegi kon boo ko gisee foofu 60% yi dañ ngeen jëflante nag waaw léegi nag dañ koy dindi nag ci nit ki nañ la ko defee woon noonu lañ koy seppee mu kort dañ ba mu dañ ci yow ba dootu nekkati ci yow ba noppi nag ñaare kort képp ku ma ko dindi man dootu la dalati da nga koy bilende waat dañ koy dindi ci yow mooy spécial ñaar ñi kan ma gën a danger mooy kii sant sëriñ bi kortel ma diw ak sëriñ bi ni korteloo mu koy def ñoo yem benn atte ñëpp ñu bon lan ñëpp ñu bon lañ yan yàlla musal ci liggéey bi kon dégg ngeen ko numéro yaa ngi noonu di tubaab lu nag bàyyi sa bopp ba la yóbbu di teel a yóbbu sa bopp ko gën kon ñeg sa bopp ñeg sa njaboot tey jii may wax yow am na ko ñëw ci man ko xam dañ ko kort lañ ko sànni la ilaha illa tey jii may wax tey bi sa tey bi te moom muy mucc mars waaw jeex na kon jóg leen ci kaaraange bu baax a baax léegi nag jëmmu cat ci boppam nag da nga koy lijjanti ci lu gaaw waaw cat waaw cat dañ koy dindi ci nit ba mu dañ ba nit ki dootu amati cat boo nit lu ko neex def waaw fu ko neex ñu tudd ko waaw loolu nag ay mbir la moom mbiri boppam la waaw mbiri boppam la waaye nag cat daal suñu Cheikh lu mat a moytandiku la moom lu mat a muslu la man damaa gis ne ñii ñaan lu moom dañ koy xeeb moom mais ñii ñaan luñ ko xeeb xam nga jafe-jafe bi ñun Sénégal ñun ñaan luñ ci gudd fan ñaan luñ ci dara xaalis lañ ñaan xaalis ñun moom benn problème lañ am problème xaalis la jëm xaalis moo ma toogoon fii ne la yor naa loo xamante bi ko jëfandikoo mën ngaa dund téeméer yu tegal xam nga li ñu lay wax ñun de soxla ko xaalis lañ soxla
waaw Sénégal moom benn problème la yem ci àdduna mooy xaalis lañ bëgg. kon doonu joxe benn ñaan bu baax ci am xaalis tuuti ni nga baax. waaw danañ ci dugg loolu moom bu nee bay jeexal. waaw faaw nañ leen jox lu baax ci ci am xaalis ak lu baax ci gudd fan ak wér tamit. mi ngi noonu ma nga. incha allah jërëjëf numéro yaa ngi leen ci écran bu baax a baax ñu bind leen ko bind bi leer na dijj na sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim sa programme ajjuma moom di nga faral di nekk Touba. bu jot kay incha allah ajjuma bu jot incha allah bu jot maa ngi Touba. ci jannatu ci wetu hôpital bi rek bala nga egg ci hôpital bi rek. bala nga egg ci hôpital bi waaw boo jàddee tëli hôpital bi. jëm ci hôpital bi. wàññil mbedd yi ba ci ñeenteelu mbedd bi. waaw nga jàdd sa càmmooñ. boo jàddee sa càmmooñ boo rombee kër Serigne Bassirou moom Serigne Saliou rek. waaw sama kër nga ci teg daanaka genn kër rek dox sama diggante ak moom. waaw bu dee Dakar cité Mandela Fass Mbao moom koo laaj Al Karim xale yu ndaw sax gone gu ndaw yi sax boo nee sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ñoon di la fii ci kër gi ñooñu di la ci kër gi waaw jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim léegi nag ñu ñëw ci ku yor entreprise bu mag gis na mi ngi wàcc parce que gis nañ télé yu wàcc gis nañ société yu wàcc gis nañ entreprise yu wàcc léeg-léeg ba ñenn ñi bëgg koo jiiñ régime bu bees bi te fekk am na ñoo xam ñi ngi sant dëgg la léegi ku bëgg mbiram di dox bañ a wàcc jëm kanam kooku loo ko mënal kooku mooy loolu nag nga xam ne ñaanu mag la daal du yu ndaw yi jamono jii de moom sëñ Cheikh jamono yi ñaan la moom jamono yi mu toll nii réew mi fi mu toll nii ku amul ñaan dara waaw sa mbir mën naa yàqu te am na ñoo xamante ni xam ne ne seen mbir a ngi yàqu jamono jii nu toll nii jamono ñaan la waxtu wu ne jamono ñaan la nag waaye daa am waxtu yoo xamante bi nit nii xam nga mu ngi mel ne ñu naan la xam nga yow boo yoroon sa soxna bu doon fóot muy taw du weer yére yi du weer déedéet waaw mu weeri ko ba mu wow mu doog a weer comme danaan la jamono ji du jamonoy weer jamonoy weer léegi-léegi naaj wi génn ñu ne la tee ngaa dem weer sa yére yi balaa naaj wi dem ngir mu teel a wow kon léegi-léegi jamono ju ne ak la cee xew lim laaj waaye jamono ji nu toll nag jamonoy ñaan la ñaan waaw moo tax képp ku la gën a ëpp ñaan mën na la gën a réussir addunaam yi may wax ak yow entreprise nag man dafa am entreprise yoo xam man maa leen taxawal loolu wax yàgg naa la kaa wax waaw yàgg nga ko am nga ay fondation Al Karim ak yëpp sax yow entreprise yoo xam ne laa wax ñoo ko taxawal maa leen samp man bañ taxawal entreprise xam naa waaw ay nit la ay du benn du ñaar du ñett du ñeent ay nit ñoo xamante bi ne ni tey ji ay millionnaire lañ ci réew mi ñu mën naa am sax ñu ngi leen di ji ñu doon ay milliardaire waaw waaye daal man wóorugu ko ba xam nañ milliard waaye wér na man ay millionnaire lañ man gis naa ñu bari moom wax dëgg yàlla doyloo gun la doyloo ngi noonu ñooñu bi may xamante ak ñoom daanaka mën naa ne moto bu baax sax mënuñu ko am ndeysaan te tey jii ay oto la ñuy gaare ci seen i entreprise taxawal entreprise yoo xam ay nit a ngi koy liggéey ñu bëree bëri kon loolu nag te ci ñaan yàlla rek laa ko defee ci ñaan yàlla képp bind jox la nga sangoo wala nga takk wala ngay raayoo yooyu leen la jox di la wax li nga war a saraxe ba fa nga war a egg sa àdduna nga egg fa te ndax dafa am yoo xamante sëñ Cheikh ñun Sénégal tamit dañoo xaw a sàggane leen muy sarax ndax yàgg naa la ko wax dégg nga nit ku dem màkka faatu fa waaw mas nga ko dégg yow dégg naa ko ay yoon mas ngaa dégg nit ku màggali faatu ci yoon yi dégg nañ ko ba ci gàmm sax mas ngaa dégg ku ne ko gàmm faatu tabaski yéeg yëpp même xëy di liggéey sax faatu am na waaye kenn mës a dégg ñu ne diw doon génn sarax ba na faatu kenn mësu koo dégg dégg loolu moom dégg ko waaw sarax mën naa fanq lépp sarax mën na koo fanq moo tax léegi-léeg nga dégg ku naan la bul rendi nangam sarax bu bon amul ci nit waxtu wu ne ak sarax bi nga war a def nag sëriñ si ñeneen ñooy nappaate rek ñoo dañuy nappaate waaye kenn waxtu wu ne nag am nga sarax ba war a génnee te loolu moo tax nit ki lu mu am kaaraange lu mu am gàllaaj warul di am ñetti weer yu mu seetul ay mbiram xam sarax yi mu war a def mu di ko def loo am gàllaaj loo am kaaraange waroo tegale ñetti weer yoo xam demoo ci ku la doy mu seetal la say mbir wax la sarax yi nga war a génne nga génne ko xool lu ci beesaat daal nga xam lu ci beesaat ndax mi ngi mel ne li oto rek boo ko dee dawal lu oto bi garanti war nga koy oto yu baax moteur bu dara sikkul sax war nga koy vider di changer cartouche huile bi loolu mënut a ñàkk ci oto nit it noonu la mel loolu mooy saraxum nit wurtu ñàkk fa ko sarax rawatina ku taxawal dara bëgg la nga taxawal jëm kanam la koy sàmm sarax da cee bokk léegi yow booy ku taxawal dara saaru entreprise boo koy ñaanal moom mooy sangu wala liggéeykat yi liggéey foofu danañ wala sangu moom rek mooy sangu ak loo xamante dañ koy samp nag foofu nag moom samp ko foofu noonu ba nga xamante lañ fay samp nag kaaraange lay doon bayre bi nag yaa koy sangoo moom masha Allah waaw léegi dama bëgg ñëwaat ci beneen ñaanu ponkal yi nag bii mooy xalwatu waaw dugg xalwatu maanaam par exemple nit ki mën na laa déplacé wu fii ba Dubaï nit ki déplacé wu fii ba Allemagne wala nag nga xam ne que moom soxla yi nit ñi day mel da nga koy teg fee nekk ci mbiram loolu ay millions ngay waaw loolu boobu baax moo tax xam naa ne moo tax ma ne bu baax bu bëree bëri ngay génne déplacé Al Karim fii mu tëjul la waaw mu tëjul la moom ay millions yu bëree loolu
loolu moom ay millions kon dégg ngeen ko boobu. waaw loolu moom mais boobu maanaam nit moom dina ko def rëcc ko wala. déedéet amul ci àdduna kooku sa dund laa lay tegal. ni nga tiime boolub ceeb laa lay noonu lay tiime sa mbir. lijjanti ko lu ci faxas lu bon la ni njëbe mi tiime boolub ceeb. naan supébe baa ngi nii jaxute baa ngi nii carotte baa ngi nii nawe baa ngi nii noonu laa lay leela sa mbir. njëbe di doon kii loolu si xalwatu bi ma yor du caaxaan. barki alxuraanul karim du caaxaan. kon daal boobu moo dàq te nit ko fi nekk di sang yëpp da koy dugal. non non waaye nag kay xam nga xalwatu. laaj sa borom la. laaj sa borom ba noppi ñaan yàlla. boo ñaanee yàlla nit ba noppi nag. léeg-léeg am na nit ñoo xamante boo gën na ci xalwatu am nga loo leen war a jox. am nga loo xamante moom nga leen jox man ñaare. waaw bu dee ni kilifa. waaw am naa loo xamante bi nii sëñ Cheikh. waaw bépp doomu aadama bu ko jëfandikoo. waaw barki alxuraanul karim jii ma téye. nga xam moom laa gën a gëm ci li wax ci kaw suuf. rawal kenn mënut tee nga bari alal ci àdduna. kenn mënut a dee sa njaboot am alal. kenn mënut a tee laa wax sa njaboot. am alal. loolu dema ci fasaaleel moom. loolu am na loolu. tey boo ko doon liggéey nit. xob yi muy àndal xob yi. waaw xob yi new rek. xob yi new da nga ci wut 5995. 5900 xob yi. 5995 xam nga wut bi rek du problème mais wàññi bi. xobi olom nga mën a juum rek. xobi olom xobi olom. da nga ci wut 5995. 5995. xobi waswasoor. waswasoor. da nga ci wut 5995. maanaam ñi xam wàllum sunguf. sunguf ñetti xob yi ma tudd képp buñ ko xamee li ci nekk. waaw kese. war nañoo xam ne lii du luy tijji doomu aadama ba noppi nag. li ngay bindaat. waaw mu war koo jëfandikoo. loolu xajul ci paan. paan boo xamante bi ne nii. 50 litres yi ndox lay jël. xaju ci. maanaam loolu ci bërigo la mën a nekk. ci bërigo. bërigo nga mën a wut mbal ko duy ko wala mbal ko nga mën a wut xooj ko ci ngir këyit yu bëri yi muy àndal. ndax boo ko doon xayma boo tàllaloon dana li ngay bind mi. ëpp na 4 mètres carrés. li ngay bind dana ëpp 4 mètres carrés papier bi nga koy bind. dana ëpp 4 mètres carrés te lépp alxuraan la. waaw lii du liggéey bu ndaw da lépp alxuraan la. loolu ñaare am na ñoo xamante boo doon dugg leen xalwate ba noppi loolu la seen mbir di laaj. loolu li ci ëpp ci àdduna mooy ku ma koy liggéeyal. waaw ñaar laa lay defal riyaada. wala xalwatu ñaare nag moo riyaada moom dama koy liggéey moom. dama koy liggéey riyaada nag mooy jël nit ki nga xam ne li ko dalee ci 1 heure de matin. ba 5 heures du matin wala 4 heures et demi ci yow lay nekk. ci moom ngay nekk nga xam danaa am guddi gu jot ba mat juróom-ñaari guddi. guddi gu nekk mu am ci yow juróom-ñaari waxtu. nga xam loolu dama koy diirub juróom-ñaari guddi loolu boo ko doon xayma. mën naa doon xalwatu ñetti fan. waaw maanaam juróom-ñaari guddi gu nekk nga am juróom-ñaari waxtu. mën naa doon mën naa boo ko booleen heure yooyu nga def na mën naa nekk wecc ñetti fan. ñetti fan xalwatu mooy riyaada. bu ko defee mu yéene wàlla ci njabootam ak yëpp. lépp la lay tegal dama ne la suñu seex. waaw xalwatu bi ma yor man. waaw boo na ko doon defal bul ma wax ñaata jabar nga am. waaw bul ma wax ñaata doom nga am même doom ju amoon ju gaañu sax bul ma ko wax. bu ko su ma defee ma leeral la yëpp man sa mbir. dégg ko kon xalwatu man dinaa la wax ne la yow ñaata doom nga mas a am ci sa àdduna. même boo amoon doom joo xamante yow xamoon yaa ko jur sax man dina ci feeñaale. xalwati bi may def man. même yow bu dee da ngaa am doom. waaw joo xam ne yaa ngi doon insisté ba xam kii yaay bàyyam wala doo bàyyam. su ma duggoon xalwati man. su ma ci noppee da nga xam ba xam doom joo yaay bàyyam. dégg ko kon te man na maa xam doom joo ñaata at la am. laa ilaaha illallah. nga xam bu ma la waxee ñaata at la am. waaw yow sa jëm bopp da nga xam ne lii dëgg la. lii dëgg ndax waxtu yu àndoon na ma ak ndeyam. gis nga si ñaan du caaxaan. maanaam gis nga liñ naan réanimation. mooy xalwatu. kii daal mooy kun sampali butéel moom. waaw réanimation nit koo xamante dañoo dem ba nga xamante dañoo ñàkk ci moom yaakaar ba ñi nga naan ma réanimation la nekk léegi. nga xam ñii nga xam coronavirus ak yooyu leen jàppoon. ba seen xol yi yàqu naag seen xëtër yeeg nangam ak nangam. ñi nga xam réanimation lañ nekkoon réanimation ñaare koo dégg ñu ne kii ne ma nga fa la nekk rek sonn. fa la nekk maanaam nag lii nag moo gën a raw loolu. waaw nga xamante ni sa lépp dañu mel ne ordinateur boo xamante ni nii da ngay yor nii di wala télé boo xam da nga yor nii di sàppe di xool rek ñu lay wan mbir nit ki nga xam ne daal moom da ngay xam lépp mu leer lépp ngay xool léegi nag li ci jot li jot ñu joyante ko nga joyante ko li jot ñu xëcc ko mu ñëw nga xëcc ko mu ñëw moo nag jàmm ak salaam ma nga kon loolu moom kenn amul fay nit ki mën nga ba ci xalwatu boobu ci ngay xamee moom ñaata at la war a dund moom ci boppam maanaam fan yi lan lay wan fan yi maanaam nit ki xalwatu boobu duñ la wax ne la nit ki nangami at lay dund dañ naan nangami bis lay dund léegi nangami bis yooyu nag at mu ne 365 jours la wala 364 waaw maanaam am at ci milaadiya mooy ati tubaab yi 365 jours lay nekk wala 364 bu mois de février nekkee 29 364 lay nekk bu mois de février nekkee 28
364 jours lay nekk. comme 2024 gi nu génn. maanaam 364 jours la. 2025 gi nu nekk 364 jours lay nekk. waaw kon noonu la nit ki dundu nit ki di demee. léegi nag nga mën a xam kii am na nangami jour ci àdduna. nga xool at yi mu jox la nangami at la war a doon. ñii am 60 ans. mais foofu ñaan mën na ko dolli dara wala. waaw ak sarax mën naa lépp mën na lépp. sarax mën na lépp. nga xam dina fi gën a nit am na ñetti façon deewin. ok nit am na ñetti façon dee mën naa deegu ñaari dee yu njëkk yëpp mën na cee mucc. waaye mujj ba nag moom kooku moom yàlla jël kenn mënu ci dara moom. waaye nit mën naa rëcc bis ba mu war a faatoo ci sarax. nit mën naa rëcc ci bés ba mu war a faatoo ci ñaanu nitu yàlla. wala sëriñ matub sëriñ. macha allah waaw bu ko defee nga xam yow doo ko ci nekk di ko wax lii nga waroon dund lii laa la doon ba ci yoonu kaso sax bu ci nekk da nga koy xam. ci dund bu fekkee daa war du kaso. da nga ko xam. am na loo xamante boo ko waxoon mu di ko def dootu duggati kaso ci àdduna. dootu dugg kaso mukk. waaw dootu duggati ci kaso ci àdduna. dootu duggati ci kaso ci barasele yi ñi takkal nit ñi. waaw man dama koy tekkil nit ñi ñetti fan. xam na loo ma la joxee ñetti fan nga sangoo ko ñu teg ko. ñu tekki ko nga am sa liberté. waaw dégg ngeen ko barasele yi. waaw kon daal yëpp waaw am na kilifa goo xam yàggul dara. waaw tekkil naa ko bracelet. bracelet dégg ngeen ko kon bracelet. bi ma joxee li ma ko jox ne ko mu sangoo ko. waaw ma ne ko wol 6 bi la takkaloon bracelet bi. waaw nga ne ko damaa bëgg ñu tekkil ma bracelet bi. mi ngi may sonal. ñu xool dossier. delloo ko waxuma la li ci gën a yee mooy dañ ko tekk mën a jox ko passeport am. jox ko passeport. alkarim mi ngi noonu kon garanti waaw. xam naa nag façon waxi nii moom gën nañ ko dégg. gën nañ ko dégg de dégg ngeen ko mii kay moom lii laa ndam man. yu neex yi bu baax a baax. xam-xam daal moom mooy dëgg daal suñu seex. xam-xam mooy dëgg baax numéro baa ngi xaaral ma joxaat la ko 77 524 23 24 77 524 23 24 77 am na WhatsApp beneen bi 77 440 02 40 77 440 02 40 Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao cité Mandela wetu kër Modou Khoule nga dis ko sa soxla lu ñu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim léegi kon dama bëgg a ñëw nag ci loo xam ne que da nga cee sawar lool ci wax ci yaa ngi koy junj sax muy sa domaine li nga jàpp ne ñi ko dàq ci àdduna bi ci nga bokk te da nga cee wóolu sa bopp te nga jàpp ne bu la neexee sax foowee ko ndax loo maîtriser la muy seet sa degré seet ak ñi nga xam ne chaque 18 heures ñi ngi dem di wëri ku leen seetal ak yooyu ak ñoo xam kenn mënatu leen doy ci seet ndax seet yu yomb yi leen gars yi di wax daal jërëjëf sëñ Cheikh waaw sa degré seet waaw ñi ngi santat yàlla ci loolu bu baax masha Allah ndax ñaan yàlla mu nangu amin amin yàlla la neex amin laaj yàlla mu wax la yàlla la neex ak jaam dina góorgóorlu ci digganteem boromam lool waaye terewut yàlla di ko xañ lu bëree bëri ci boppam kon ñun nag bu nee ne yàlla defal nañu tawfeex jooju buñ ko laajee mu wan ñu buñ bëggee gis dara yàlla wan ñu ko buñ ko laajee dara mu wax ñu ca lu leer loo xam ne kan yi tax ñu laaj mbiram suñ ko leeralee mbiram dana xam ne moom lii la bëggoon a xam ci boppam kon seet nag yàgg naa man léeg-léeg sama jàppandi ci ak nit ndax day yem koo xamante bi mu ñëw waaw seet ay mbiram moo ko tax a jóg waaw am koo xam bi mu ñëw seet ab sëy moo ko tax a jóg ab sëy am koo xam daa am ndaw suñu bëgg ko seetal am koo xam daa am kër gu mu bëgg jënd bëgg ko seetal am koo xam daa am oto bu mu bëgg ko seetal ñeent yi ma tudd nag benn bu ci nekk lu ñu war a seet la lu ñu war a seet la mooy dañoo war a seet ab diggante bala nga cee war a dugg waaw dangaa war a seet kër bala nga koo jënd waaw dangaa war a seet oto bala nga koo jënd bi ci ëpp solo nag waaw mooy te mënta ñàkk mooy nit ko seet ay mbiram seet ay mbiram waaye am na beneen bu leen juróomeel muy ban mooy seet ab sëy mooy sëy boo bëgg mu am sëy boo bëgg mu am sëy bi am ba noppi nag jërutu seet ñaan lañ ciy def ñaan moo oto bi nga jënd ba noppi wala kër gi nga jënd ba noppi ginnaaw jënd nga ko ba noppi ba tàmbali ko jërutul seet jëratul seet daf ci ay ñaan ba jafe-jafe bu ci mën a am dañ nga mën ko eggale ci jàmm am na loo xamante tey ma wax la dara waaw képp koo xam ne yaa ngi tabax bëgg tabax bi egg kuy tabax bëgg tabax bi egg laa wax su fekkee mënoo ñëw ci man ma jox la li may bind man waaw jëlal lii man nga jëfandikoo ko bindal nga jëlal wutal ceeb pepp dugub mboq diw ñeent yi nga wut ñeenti koñu kër gi nga wut ci lu toll nan leen lu ci nekk tibbal ab tibb rek waaw baax na diw gi nga jël benn koñ bi def ci diw waaw jël benn koñ def ceeb jël benn koñ def mboq jël benn koñ def dugub waaw digg kër gi nga def juróom-ñaari xoyu paften kër gi juróom-ñaari xoyu nga def juróom-ñaari xoyu paften boo ko tàmbalee dana egg te yaa koy eggale yow dégg ngeen ko incha allah
lii de moom yàgg fi te wér moom maanaam da nga ko tàmbali dana egg te yaa koy eggale yow du ko dëkk sa ginnaaw incha allah maanaam kër gi kenn du ko eggale di ko dëkk sa ginnaaw yow da nga ko eggal da nga ko dëkk lii ma la wax nii kon mën a déggee ñiy tabaxi kër waaw di xaw a man koo tabax mu jeex ñu taxaw di xaar pour daw cat ak yëpp bu leen neexee nag àggale te def lii ma la wax nii partenaire ba ma ko tuddee nga war a xam ne cat dañ na ja cat dañ ja am na ci nag loo xam lu ñuy bind lay doon loo xam ne da nga ko suul ci buntu kër gi loolu moom il faut mu gis loolu moom da ngay gisante ak man alkarim loolu moom dañ koy xeeru géej gi lañ koy booleel waaw téeméeri xeer ak fukk ak ñett lañ ko ci booleel nga def ko ci kër goo ko mën a def ci àdduna maanaam da koñ ba mu nekk dana bokk ci kër yi fa gën a ràññeeku gën a ràññeeku te bu dee ne wërsëg nga fa bëgg do kër ga doo tàggalitoo ko wërsëg maanaam doo xëy mukk ci àdduna ñàkk dépasse ay kër yu lakk yëpp dañ ci mucc yooyu yëpp dañ ci mucc kër ga du lakk sàcc du fa dugg maanaam kaaree nga kër la gu daanu du inondé waaw mi ngi noonu incha allah waaw même fi noonu ni boo doon xool waaw kër goo xamante bi ne nii maanaam kër xam nga am na yoo xam ne sëñ Seex kër yi ñu dëkke ñoom waaw ndox du fa taa ndox di doon romb waaw loolu ndox mi wàcc ci kër gi même ndox mi taw mi sax bu doon ñëw sax mën naa bañ a romb ci buntu kër gi kër gi nga jàkkaar lay romb wala xeer yi waaye sa kër du ko jege yooyu nag baaxul déedéet ni lay même kër goo xamante mbedd buntu kër gi day taa sax këru xewal la këru xewal la kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax léegi seet bi waaw seet nag moom sëñ Cheikh moom waaw pour koo xam ne que dafa gëmadi ak ku gëm ak ku kii ñëw di seet lu gis lu ko convaincre xam nga seet nag bu doon ne loo xam ne dama naan jërëtul ma ciy wax seet ci lay bokk waaye comme nag damaa gëj a génn waaw lu bëree bëri fi ne xamatu fi ma toll xam fu mu toll nit ñi xamuñu léegi fi mbir yi toll mooy nit ñi gën nañ gëmadi waaw da ngay wóor ñu ñàkk laa wóolu da ngay ñàkk wóor ñu ñàkk laa wóolu loo baax ñoom dañuy jàpp ne xaalis nga bëgg ñoom daal foofu leen mbir bi toll xam nga loolu nag suñu seet moom gis naa ci gone yoo xamante bi ni sax seet yow maanaam yooyu sax daanaka du jar wax ginnaaw ñoom seet ay seen lañ tudd seen bopp waaw te moom day na war waaye daal xam naa naxe gi moom suñu seex metti na naxe gi waaw tey rek am na gone gu nekk Mauritanie gu may dégganteel téléphone mu wax ne lu yàggul dara am nañ gone gum yónnee ci ñaankat yi koo xam da ko yónnee xaalisam booba ëpp lu mat fanweeri junni waaw booba ak léegi te gone gu nekk Mauritanie di gone gu ndaw di karang-karang rek ba lëjë dajale aw fanweeri junnam yónnee la ko mënatoo ko jot téléphone xoolal loolu nee na sax xam na fa mu dëkk waaye ku mu fa yónnee bi ne dañ na ko nekku fa nee na loolu jaaxal na ko te moom audio bi mu ko seetale waaw gone gii mooy ñetteel nit ku ma ko yónnee xoolal loolu rek nga xam benn audio rek la yor moom lay seetale yow boo ko dee seetal lu au lieu que nga woo ko téléphone waaye ab audio la lay envoyé audio boobu yow moom la envoyé yow suñu Cheikh yow la envoyé docteur Wade envoyé ko PG ñoom ñëpp moom lay envoyé kon mi ngi noonu léegi nag loolu moom doy na war moo tax ma leen di wax seet nag moom man li dundu doomu aadama laa la ciy wax li nga bëgg a xam ci sa bopp li nga bëgg a xam sa bopp laa lay wax ci seet waaw li nga bëgg a xam ci sa bopp yow moo tax ñaare ku ma woo di ma damaa bëgg a seetlu dama naan looy seetlu laa lay laaj looy seetlu waaw ma faaw ma laa léegi la nga dégg ñu ne loolu sëñ bi loolu jar na laaj man la waaw jar na laaj ndax damaa xam ba xam daa am soxna soo bëgg a takk moom nga bëgg a xool wala daa am kër goo bëgg a jënd wala bu nee ma kay damay seetlu samay mbir bu dee ne say mbir ngay seetlu bu lu ma leeral dara baa ma seetal la say mbir rek yow daal nit ki lu mu la jox turu yaayam ak turam rek pare kese ñaar yooyu nga may jox seetuma ci loxo si néew ma la fotal sa loxo bi yónnee ma néew ma la nangam wax ma noo tudd sa tur ak sa tur yaay waaw ma ne la may ma nanga minute nga diglu ma man la nga woowal ma téléphone man leeral la sa àdduna yow yàgg naa ko wax nag ci njëlbéen ga laa ko doon wax ba tey naan la man dong may toog fii naan la mën na maa seetal nit di ko wax ba li na ci biir poosam ma di la ko wax di ko wax ba ci li ci biir poosam dégg nga ko kon li ci sa biir poos ma di la wax naan la nanga ma ci nekk su ma neexee ma wax la loolu jeex na kon seet moom mën naa cee wax nit lu ne ci àdduna loo xalaat ci àdduna rek mën naa ko wax nit ci seet maanaam doonut loo xamante bi nii lu may wanee mosu ci am natt kon déedéet comme nit boo xam ne que daf laa tëgg nga xool xel asim nag yàlla mi nu tiim xam na ne sëñ Cheikh mosuma am nattu ci seet léegi di nga am nattu ci seet maanaam seetal nit ki tamit mu wax ma ne ma gisoo ma mosuma ko def léegi di nga am nattu tamit maanaam di seetal nit nga wax ko dëgg bi arrangé wu ko mu bañ ba benn jamono mu ñëw nangu ne li nga ma waxoon waaw déedéet maanaam du ma ko wax nag xëy na mën na kaa jàpp ci xelam mën na ko jàpp ci xelam léeg-léeg nga wax nit dara maanaam mu demaat ba mu yàgg mu ñëw ne la sëriñ bi de waxoon nga ma nàngam ba ma ko waxoon nag bàyyi ma ko woon xel waaye moo ma daal tey jamono bi ma toll nii te yaa ma ko waxoon léeg-léeg nga wax kenn ba ci tukki sax am na gone yu bëri ci jamono yi gaal gii nii ñu bëri ñoo xam bi ma leen seetal damaa gis ne waruñoo dem waaye ñoom nag ñoo xam Mauritanie gi lañ leen dëppewaat am na ñoo xam Ndar am na ñoo xam avant ñuy génn Dakar gi jàpp nañ leen
ndeysaan waaw kon seet daal moom mënut a ñàkk ci nit. yow daal yow la ay yaakaar muy tas lijjanti kayit yaa ngi ci mbir yooyu moom weesu nga dimension boobu nee na daal dina la seetal ba wax la lu nekk sa poche kon yéen a ko dégg bu baax a baax sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim képp ku bëgg a seet ci say mbir jigéen buy dugg ci benn waay di xel ñaar waa ji wóor naa wóorul wala waa ji dugg ci sëy nag dañ koy seet ndax mën na laa yóbbi ginnaaw mën na laa delloo ginnaaw mën na laa jëmi kanam mën na laa gàttalu fan sax nag ndax fi noonu sëy waaw juróom-ñeenti bunt la benn ba juróom-ñeent mooy 1 ba 9 1 ba 9 benn bu ci nekk benn bu ci nekk am na lu ci taxawee ñu ci taxawee ñaari ci gën mooy 4 ak 7 4 ak 7 bi ci gën a bon mooy 4 dégg damaa jum 2 laa bëgg a wax ak 7 moo ci gën bi ci gën a bon mooy 4 dee lay taxawee mooy dell kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax kon daal seet bi nee na boo ñëwee dina la ko defal ci WhatsApp beeg yëpp bu la neexee tamit boo ñëwee Fass Mbao yëpp prime moom boo ko jotee rek dina la wax nan lay demee bu baax a baax sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim léegi dañu ñëw ci jaaro léegi jaaro moom damay wax ne sëriñ bu sérieux moo ko war a def ak client bu am confiance moo ko war a wut ndax dafa doon loo xam ne que léeg-léeg da ngay dégg ku naan ubbi naa jaaro bi gisuma ci dara ma ne la d'accord ma ubbi jaaro sëriñ boo ko doyloowul bu ko jox sa xaalis bu ko ñaanloo bu dugg ci moom boo xasee dugg nag wax dëgg yàlla doyloo ko moom it na farlu léegi ci kon ci jaaro léeg-léeg nit di takk jaaro du gis avancement léeg-léeg nit di takk jaaro di gis avancement léegi sa njëriñal jaaro ak li mu wund ci njëriñ boo na ko doon expliquer looy wax jërëjëf laaj nga nag laaj ba mu solo ndax musuma ba maa ngi yow def nañ lu jege émission fukki émission wala ëpp na fukki émission dem nañ ba Allemagne dafa émission maa ngi dem nañ Allemagne waaw def fa émission te musuma wax ci jaaro ñaari émission Allemagne sax waaw def nañ ñaari émission Allemagne kon te waxuñ ci jaaro te musuma wax ci jaaro tey lay doog di wax ci jaaro mooy jaaro waaw dama ci yoroon xam-xam yu bëri waaye nanguma ci woon a wax man lu waraloon loolu ndax dama ci gistoon lu ma doy waaye ba ma jëlee ab jaaro man defaral ko sama bopp takk ko wut ñenn ci ay nit waaw ñoo xamante bi nii bëgg naa ñu am alal waaw ma jël jaaro yooyu defar ko jox leen ñu takk ma xam ne kon lii xam-xam bu wér a wér a ngi nii lu mën a yëkkati nit a ngi nii lu ko mën a may alal a ngi nii lu ko mën a may pouvoir ndax jaaro lu ci ëpp solo ci àdduna pouvoir la mu ngi noonu moom jaaro bi jaaro bi waaw bi ma ko tàmbalee defar ak léegi lee ma defaral ko mbooloo defaral naa ko mbooloo defaral naa ko ñi ma ko defaral bëri na dem na bitim réew am na ay ñu nekk bitim réew ñu ko takk te ñu ngi ciy gis bu baax am na ñu nekk réew mi ñu ko takk jaaro bi man nag jaaro bi may defar du jaaro bu yomb du jaaro bu yomb kon nit ñi ñu teel ko xam déedéet moo gën li may liggéey moo ci gën a seer dégg ngeen ko moo ci gën a seer ko mboolem li may liggéey rek jaaro bi ci gën a seer loolu dégg ngeen ko kon jaaro bi day ànd ak mbind mu mag dafa am mbind mu muy àndal mbind mu mag ba mbind mi bu ñëwee da nga koy xooj waaw lenn li nga tànk ci loo xam ne da nga ko mën a toggee ab laax yow rek yaa koy lekk laax boobu ab laax waaw laax boobu yow rek yaa koy lekk léegi li ci def lawtam na caxat nga koy booleel sangoo lawtam na caxat moom nga koy booleel sangoo 21 jours nga koy sangoo ñaar fukki fan ak benn juróom-ñaari fan yu njëkk yi bu jeexee mën ngaa takk jaaro bi cangaay yi boo ko tàmbalee ba mat juróom-ñaari fan boo juróom-ñaari fan nga xëy juróom-ñett takkal jaaro bi kër na sa cangaay jaaro bi bala ma koo tëj li ma ciy def dama koy photo vidéo ko nii ne la diw Seex Taalif sa jaaro baa ngi noppi na mbind mii moo ne ci biir jaaro bi nga teel ko xam nga gis ko yow teg sa bët ni lii laa def ci biir jaaro bi jaaro bi su ma la ko liggéeyee ba noppi moom jaaro bi su ma ko liggéeyee ba noppi am na benn parfum bu muy def boo xam 24 heures la ma ci def bu ma ko dugal 6 heures ci ngoon suba ci 6 heures laa koy génnewaat ci parfum boobu noonu da ngay sotti parfum bi ci benn pot dugal jaaro bi ci biir pot bi bàyyi ko ci ba mu def ci 24 heures nit ki doo ko takk jaaro bi te parfum boobu noonu 105 000 lay jar benn parfum boobu rek la 105 000 lay jar ci benn jaaro lu mar a doon ci benn jaaro kon jaaro bi moom kon daal bii moom mënuñu ko ngeen bàyyi ko xel mais jigéen mën na ko takk ñëpp ko mën a takk jaaro bi ak xale yëpp ñëpp ko mën a takk ñëpp ko mën a takk jaaro bi non xale moom teel na ci moom ba mu ko 18 ans teel na ci moom ndax jaaro bi bay da bi mu àndal ba mu 18 ans jërul nga di ko am nit ki bu koy takk nag di liggéey ci ay boîte de nuit yooyu mën na takk non jaaro bi moom bu ñu xasee ba liggéey jeex na jeex na nit mën na ko takk sëy yëpp déedéet am na loo xam da koy bañ waaw mais sëy takk ko di sëy moom da koy bañ waaw mais di ko liggéeyee faneen fu loolu amul jafe-jafe ñaar rek moo koy toj mooy takk ku di sëy wala takk am néew danga takk di nangu néew ci biir bàmmeel waaw daanaka man gaalaay yu bëri yu may liggéey sax ñaar yooyu moo koy toj waaw kon dégg ngeen ko kon jaaro Al Karim jaaro bii pour wan ne la yow mu yor say wecc taxoo ko jóg kon daal am na ñu ko tax a jóg am na cible jaaro bi daal léegi footballkat bu ko wutoon
xam football du takk ci terrain bi temps bi mu koy takk bu génnee mën na ko jëriñ. jaaro bi xanaa xamoo ne am na temps boo xam bu ko defee ci yow bu la neexee nga tekk nii léeg-léeg nga takk ko 41 jours yu mat sëkk boo ko takkoon. waaw jaaro bi dund na ci yow ndax li mu àndal moo tax. waaw dama ne daanoo looy lekk ak looy sangoo. jeex na. waaw jaaro bi bayre bu sax la. bayre bu sax la alal gu sax la. alal bu sax. jërëjëf def mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax ñi ngi dalal kii di Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao cité Mandela dégg ngeen li mu wax ci jaaro bi doon boo xam ne que kon wund na ci ay njëriñ yu bëri léegi nag jaaro bi dama ñëwaat ci beneen boo xam ne que da nga koy yàgg di wax mu doon tamit sa lépp muy te léegi comme nee na jaaro bi ko gën a seer moo gën a seer ci lépp kon ngeen bàyyi xel jaaro bi te jaaro moom takk ko yomb na ndom ak dabe boo ko doon indil ak jigéen bi nga xam ne que bëggoon na sensé bëgg na ndomba gi mais bu sañoon mu doon lu mel ne seen ak yooyu ndax mën na nekk ndomb ak dabe. waaw tudd nga nag lu baax nag sëñ Cheikh. lu baax lu wóor. waaw lu wóor. baax. mooy ndomb ak dabe. ndomb ak dabe. waaw ndomba gi nga xamante bi nii. dem na ci 5 continents yi. dem na ci àdduna bi yëpp. dem na ci waaw xam ne dem na ci àdduna bi yëpp sax mën naa xaw a diis. mën naa diis 5 continents waaye dem na ci 5 continents yi. kon dégg leen bu baax a baax. àdduna bi waaw am na réew yoo xam mën naa am amuti sénégalais. waaw. kon jaare mën na fa bañ a dem waaye du ay Sénégal rek ñoo ko takk nag moom ñoom ndomba gi moom dem na ci 5 continents yi dem na fa lu mu ni ci njëriñ li ci jiitu mooy kaaraange maanaam óoma lu gën kaaraange ci jaaro ci ndomba gi maanaam lu gën kaaraange lu ma gën a wóolu ci kaaraange ci ndomba gi óoma ko man ndomba gi ci mboolem lu may defar laa ci wàllum kaaraange ndomba gi laa ci gën a wóolu dégg ngeen ko képp ko xas ba am ci àdduna boo ma tegaloon kaamil bi man la watal ci alxuraan ne am nga kaaraange yow. am nga kaaraange wér am nga ko te kur yàlla suñu borom moo bind la yow. mënut a gàllankoor sa mbir. kenn nag ku yàlla bind ci àdduna mu yorul làmmiñ yorul loxo tànk doxi soxlaam. mënut a dem ci nit ñaanlu yàlla wala liggéey la jàpp la mënut a ne. muy ndomb ak dabe. maanaam nit baatu dabe yàgg naa leen ko wax leeral naa dabe waaw dabe mooy nee naa leen comme ñi la romboon waaw maanaam ñi nga xas romb dootuñ la jot waaw te ñi la jiitu da nga leen di romb au lieu nga tolloog ñoom mais da nga leen di dabe ci da nga dabe ji daal da ngay dabe boo dabee nag volonté tax nga romb leen waaw loolu mooy ndomb ak dabe ndomba gi nag kon du benn ndomba nag du benn ndomba waaw du genn ndomba te dafa am tamit moom tamit dafa am ay cangaay yu muy àndal ndomba gi waaye yàlla defal na tawféex moom muy kaaraange ubbeeku waaw képp ku yàlla dimbale ci àdduna ba nga am ko da nga dabe di nga dabe ci bu dee da nga daan ànd ak ay nit ñu raw la da nga leen dab bu dee da ngaa ñàkkoon da nga am bu dee da ngaa nekkoon ci ay tolof da nga wér ñi nga xamante sax dañoo dëkk ay feebar waaw duñ wér mukk ci àdduna ndomba gi tàggal na leen ak feebar ndomba gi tàggal na leen ak feebar ndax cangaay yi muy àndal surtout na jamono bii waaw même ku ma xam mas naa la ko defaral sax waaw yónnee woowaan ma may la ay càngat nga mayal koy càngat ok maa nga xam doo ci fay dara gratuitement la koy defal ku mas a am ndomba gi laa la wax ne na ku mas a am ndomba ak daba gi waaw nga woowaat ko ma may la ay càngat muy noonu yoo xam ne càngat yoo xam daanaka ndomba gee ko tax a jóg te càngat yu bees la tey càngat yu bees la waaw xammee na nag ku ko jël mënoo ko dóor ba jàpp na naan ko amoon naa ko fekk yooyu doxul boo ko amoon rek da nga koy foto yónnee ma ko muy noonu waaw te yow xammee naa ko ndomba gi moom képp ku mas a am rek xammee naa ko ndomba gi sax ñaare ku ma ko mas a defal ci àdduna xam naa la ok jeex na ndomba gi yi ma ko defal ci àdduna ay junni laa ko defaral ndomba gi xam nga maanaam nit mun la ci jaax ay junni laa ko defal ay léegi nag ku bëggoon ndomba gi kaaraange gi ci nekk te taayee la takk amul beneen solution waaw wutal jaaro bi rek amul jaaro bi wutal jaaro bi waaye nag bu fekkee kaaraange gi ci nekk dëgg moom wóolu moo ko ci leneen moom jaaro bi nag am na kaaraange waaye jaaro bi moom li ko gën a tax a jóg ci àdduna alal ci la bokk moom alal ci la bokk ok mais ndomba gi nag daa boole yëpp nag moom daa boole kaaraange boole alal boole bayre boole lépp da ko boole mais ku bëggoon def lu moderne mënu nekk waaw xam nga ay xeetu seen wala dugal ko fenn wala ceinture ndomba gi moom mënoo ko def noonu ndax gaw yi moo tax waaw gaw yi mu àndal moo tax ndax gaw yi duñ tolloo waaw léegi sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ñu ñëw nag ci ki nekk bitim réew soxla ay këyit mu tëgg ko mu dugg ci sëriñ si dem fu ne façon boobu yow moom leenaan leen ab sëriñ ay résultats buñ ko mënee wàññi rek jaratu ko dëgg la parce que dañoo jël pratiquement lu jege ay 40 minutes def ko émission yoo xam ne dañoo jël rek sélectionné ay nit yu gërëm yoo xam ne que dañoo jékki-jékki def ko nii te ñoom ñooñu seen audio yooyu mu jàll wàññiwu leen dara ñu sélectionné ko
teg ko mu doon résultat. waaw kon kooku. du ma taxawati di la wax ndax léegi lii. mais li ma bëgg a xam mooy ku nekk bitim réew. di la soog a gis nii. di la soog a xam nii. te bëgg kayit te nax ko mu jaar fu ne. ñëw ak koo xam nag am nay kayit mais liggéey bu baax la bëgg. am na koo xam tamit am na tubaabam pour tubaab bi jox ko bopp li mu ko daan jox mu dolli ko. xeetu yàqal nañ ko yooyu loo ci man ay kayit daal xeetu. bayra bitim réew. jërëjëf sëñ Cheikh. maa ngi nuyu nag waa bitim réew. waa bitim réew bu baax a baax. non ñu ngi ñëw incha allah maa ngi nuyu suñu yoon bi ba dañ ko xool ba mu neex bu baax a baax. incha allah rabbi dañuy dem dana baax dana neex. dina baax ñeen fay fekk ñëpp seen aajo dana faju. seen aajo dina faju. waaw ku fekk rek nga jàkkaarloo suñu jëmm. kon Ousseynou Ly ñu ngi ñëw. Allemagne waaw sunu waa ji. waaw Ousseynou Ly Mami d'enfant français Fall Espagne ñëpp daal kon daal dinañ ñëw. ñoom Soxna Khady Fall Allemagne. Soxna Khady Fall Allemagne Soxna Ndeye Daba. Soxna Ndeye Daba. ak sa waa ji am na koo nekk doon Allemagne. Murid Fall Murid Fall. waaw moom kër dëkk Gambie tamit waaw mi ngi noonu. waaw kon daal dëkk bi tamit moom Allemagne moom mën nañ faa lim ay nit waaw yàlla France noonu Italie noonu Espagne noonu Canada noonu Belgique ndeysaan ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal incha allah di bëgg lool ci ñi nga xamante bi ne nii saa yu ñu duggatee Sénégal léegi mënatuñoo dugg Sénégal ba génn fi te ñëwuñ ci man waaw wax dëgg yàlla am ku mel ne sama waa ji gën liñ naan gën a jege sax gën a jege rek waaye moom sax tudd na ma doom far ok ndeysaan waaw mi ngi noonu kon lépp ngi ci biir xel bi dina ñëw kon abonné leen Tektal TV ñu ngi dalal sëñ Moustapha Dial Karim numéro yaa ngi noonu bind bi dijj na te leer na mu xalaat kan la war a wax maa ngi nuyu Mohamed Dia ascenseur laasana bari waaw léegi ci bëccëg rek moo ne maa ngi déggante ak moom moom tudd na ma doom mi ngi Espagne Tambacounda la dëkk ndeysaan di sama xarit wax dëgg yàlla du dugg Sénégal te ñëw fi magal gi may def fii at mu jot mu yebal soxnaam ak njabootam ñu ñëw waaw wax dëgg yàlla ak ñi Tuuba ak yëpp daal Aline Badara Gueye ba nga Angleterre moom tuddee na ma doom ma nga Angleterre la mu tuddee doom moom turandoo yi mi ngi bari masha Allah fi nekk yàlla gën a barke amagun naa ñaar fukki turandoo ko amagun ñaar fukki turandoo ci ñii ñuy waxee nii mën nañ pare émission bi keneen fekk woote ko kon kooku day lar ne jikkoom rafet na parce que kun tuddee sëñ Modou Moustapha sëñ Amadou Mokhtar di sa lépp te puis man may wax ne ñeme naa ko daal ndax nit moom bu jàppee njàmburam doo ko gis fenn doo ko dégg ci lenn lu dul jataayu bu sëñ Tuubaa gërëm da nga koy xam ne wax dëgg yàlla royukaay la daal kon di leen leeral ne du dóorkat xam ma ko ci dóor bu leen jàpp gis ne internet bi ci leen wax gàmm gaa ngi ñëw ci leen wax màggal gaa ngi ñëw ci leen wax tabaski gaa ngi ñëw du ko leen gis ci internet bi rek baaxul de toog leen foofu am na yoo xam ne doxul de billaahi waaw boo dajeeg jàmbaar li nga xam ne daje ak jàmbaar kon daal sëñ Cheikh waa bitim réew ngi noonu non ñu waajal leen ñoom daal kii di daal kon ku ci jub léegi nag képp koo xamante bi yàlla dogal na nga bëgg ay kayit loolu moom yow xam nga ne mën naa ko mën nga ko masha Allah loolu xam nga ne mën naa loolu man loolu sa domaine la bëri na ñu bëri yàgg nañ bitim réew am na ñoo xam ne daf nañ fa la jege ñaar fukki at ñii ñëw koy ba lay tuddee doom di la gis si sant yàlla mi ngi noonu koo xamante ni daa toog lu mat ñaar fukki at lu jege ñaar fukki at yoo xam mënut a teg tànkam Sénégal mu ñëw Sénégal am takk soxna am doom jàpp ne moom ñëw Sénégal sama jëmm la man bu dogal bi yàlla jàllee kon doom ji bu juddoo sama jëmm a tax mu jël doom ji tudde ma ko loolu bëri na ci kon daal ñi am problème mu am doom it yëpp mu ñëwaale mu ngi noonu ma ngaw léegi nag ñi nga xamante ne dañoo am problème mu këyit nag te nekk bitim réew waaw loolu mën naa ko mën nga ko mën na ma laa fexe ba nga am këyit yow képp ku mën a doon ak ku dugal nationalité ak koo mën a doon ba ci ñu fay wut ay këyit permis lu mel ne permis européen bi dawal oto wala xeet yu mel noonu ku mu ci mën a doon waaw boo ma jëflante ak yow li nga bëgg da nga ko am incha allah ci diir bu gàtt wala ci diir bu gàtt li nga da nga am li nga bëgg da nga ko am incha allah rabbi surtout nag jamono bii nga xam Italie ñu fu mel ne Italie fan yii nag kayiti Portugal Italie may nuyu Cheikhouna Diop xëyitu waa Cheikhouna suma wëlëre la ku la fonk sax mi ngi noonu suma xarita di nuyu waale soxna si yóbbu na ko foofu ak doom ji gane àdduna kon mi ngi noonu léegi nag ñi nga xamante bi ne Portugal fan yii rek doon nañu may ay kayit sama xale ya fa déposé woon ñëpp lañ may ñëpp laa ñëpp 38 personnes ñoo ma fa ñaanloo woon Portugal ñëpp lañ may dégg nga 38 personnes la ñoo ma ñaanloo woon bi jamono bi Portugal di may kayit 38 personnes ñoo ma fa ñaanloo ñëpp lañ may kayit ñëpp lañ may desul kenn masha Allah waaw yàlla gën a barkeel bu baax a baax kon ku bëgg kayit sëñ Moustapha Dial Karim même ki nekk fii sax Sénégal sax bëgg tukki ku mën a doon soo ñëwee ci man ma ñaanal da nga dem di nga dem soo déposé ñu may la
incha allah waaw loolu nag ki koy wax nag su bëggee tukki mën naa tukki nag. mën na tukki. waaw ok waaw ku sëñ si am mënuñu tukki moom. waaw moom bu ñu waxee loolu ñu xel. te ñu ngi ñaan nag. am na sëñ ñoo xam ñu ngi nee nañ mën nañoo tukki. te ñu ngi ñaan de ñu ngi dem de ambassade di ñaan. duñ leen may. duñ leen may moo tax sérieux baax da leen sérieux. waaw gis nga waa ambassade yi du ñu dof tamit de ñi ngi seetaan li xew. xam nañ ku jub ak ku jubul. xam nañ kuy dóor ak ku dóorul moo tax àdduna bi jub leen te yéen a am yéen a ju rafet ci nit yi. parce que man damay xool photo bi ci sa wet. nit bu nekkoon ak yow la te dëddu. yaa ngi koy fonk am na koo xam ne chaque année nga estati ko. kii sol yére bu zone bi. man damay gis ku am kóllëre Moustapha la. am di Moustapha waaw ku am kóllëre nag wax dëgg yàlla bay wéyal kóllëreem ci ñi dëddu. xel day nangu ne kii jikko bu baax la yor daal di ñaan yàlla mu gën la kàttanal bu baax. ak képp koy teg sëñ Mbacke Touré barikàlla la sëñ Saliou Touré barikàlla la. ndeysaan daa nekkoon sama xarit lool. am na magalu kasare boo xam année boo xam bi nga ñëwee sama kër. waaw moo doon jàng xasida. ku xool TikTok sax da nga xool Tektal TV. dañ ci gis ay vidéo yu mu jàng xasida. gis ay vidéo billaay. xarit bi sëñ Jili Abdou Fatah. sëñ Jili Fatah ñu ngi koy nuyu xaritam la woon waaw damay doon nekk ci bis guddi kasare yëpp ka sëñ Jili Fatah la jànge ndeysaan jaar ka sëñ Ahmada Badiou fa la dal bi mu fa jógee ci fajar gi la des ci yoon wi masha Allah waaw di sama xarit di sama lépp nag moom sëñ Mbacke Touré moomu masha Allah di ko ñaanal yërmande yàlla ak njëggalam masha Allah waaw jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ci kii bi nga am bu baax a baax yitte bi nga am ci nit ñi léegi nag dañuy wax ci ñi nga xam ne que nag ay mag lan bëgg sëy li ma njëkkante temps bi li des ay minute la mais ñi bëgg sëy mu tëleen ñooñu mën nga ci dara waaw mën naa ci dara waaw waaw ci lu gaaw képp koo xam ne da nga am jafe-jafe sëy waaw mën naa ci dara mën nga ci dara waaye maa ngi wax nag na sëñ Cheikh waaw képp koo xam ne da nga daan fawee sa awra ku daan fawee sa awra boo ñëwee bul ma ko nëbb bu ko nëbb nanga ma ko wax nanga ko wax ndax am na loo xamante bi ne nii buñ la joxee sunguf si kese waaw te fekkee da nga naan jëfe sa awra ba sa sidit moo yolom da ngay am jafe-jafe ba léegi nga jàpp ne garab gi ñu la jox moo baaxul te fekkee da nga am loo ma nëbb te bu la ko waxee di nga xam foo jaar dinaa xam fi may jaar ndax dafa am koo xam daa war a jël sunguf si kese waaw am koo xam daa war a jël sunguf si ak liquide bi waaw parce que am koo xamante bi ne pommade bi la war a jël pommade bi la war a jël waaw pommade alkarim dafa am alkarim pommade bi moo xam leen képp lay dindi waaw mooy kuy gaaw yëg sa bopp kese lay dindi doo ko lekk doo ko naan da nga koy diw rek da nga koy diw mais boo ko defee da nga mën a sëy normal dootoo gaaw a daanu waaw léegi jaaro bi kii laa bëgg a wax sunguf si mooy ki nga xam dafa néew kattan ci wàllum sëy moom dafa néew kattan nga xamante bu ne nii awraam du gaaw a jóg maanaam bu jógee day gaaw a wàcc maanaam loolu lay dindi te du mën a def liggéeyam normal am koo xamante nag moom sidit gi ci waxam moo yolom foowee awraam ok liquide bi foofu lay àndal awra bi dafa dellu dafa tuuti am na ñoom seen awra dafa dellu ba tuuti loolu liquide bi moo koy yëkkatiwaat ñi nga xam ne jàpp nañ nag li leen ko def mystique la waaw dama koy dindi boobu nekku ci yi mais dama koy dindi waaw mais ku daan masturbé wu di mballu di utiliser saabu bi moom mu wax la ne daan na def lii dama ko daan def bu dee bàyyi na ko mu wax ko bu dee bàyyiwul mu wax ko bu ci jaaree rek bu ci jaaree ma ngi noonu incha allah waaw man ku koy def nag mbamb googu nag muy di jël sa loxo di téye sa awra ba yëg sa bopp képp ku koy def na nga xam ne yaa ngi juróo sa bopp musiba rawatina xale yi léegi ñu bëri moom la ñu def te day yàq si dit nag da ngay dem ba egg ci war a man am soxna mën a war a bëgg sëy te loolu mën a sëy teg jigéen te am na ci ñoo xam aas yi mu toll loolu waratu leen mu mel loolu leen gënal jigéen gaawal ñëw ñu fajal la ko ñu fajal la ko rab lay doon waaw incha allah sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim léegi waxtu baa ngi ñu dab looy tàggoo bu dul tàggatoo xanaa ñuy soññ nit ñi comme ci li nga xamante bi noonu mais ñaan bi nga waxoon pour joxe xaalis waaw léegi nag ki nga xamante bi sëñ Cheikh dafa am jafe-jafe am doom waaw ci góor ak ci jigéen ku mu ci mën a doon waaw boo ñëwee dama koy saafara maanaam jafe-jafe am doom góor ak jigéen dañ koy dindi ba nit ki mën a am doom moo tax loolu tamit ñaare dañuy bëgg ñaar ñi bu ñu mënee ànd sax ñëw ñoom ñaar ñu ànd ñëw incha allah bu ñu mënta ànd ma ñoom ñaar ñëpp ma déggante ak ñoom incha allah ki nga xamante dafa asma asma dama ko judduwaale woon man maa fajal sama bopp wér na pen bëñ buy metti ku ko dugalaal sama kër boo ñëwee doo ko génnaale ale bi da ngay ñëw toog ma fajal ko mu wér mu dem lekk di yi ci des nag ay ndoxum sit ay yooyu mel noonu yooyu même boo mu fekkul sax gone yi nekk ci kër gi yooyu yëpp dama koy faj ba mu tàggale ko tawat ji xam nga comme émission bi waxtu bi dafa gàtt te dañoo war a ñëwaat xëy na bu ñëwaatee dañuy waxtaan nag ci wàllum faj ndax ñun ay njare lañ ñun njare lañ juddoo ak ñi bëgg bañ a dugg kaso ak ñi nekk kaso bëgg a génn yooyu yëpp mën nga ci dara mu ngi noonu waaw ñun ay njare lañ cosaanu ñaan ci Sénégal gii njare la cosaanoo njare la cosaanoo léegi nanga maam njare Ndakaar bi ngay dégg lu ne ngay dégg njare mooy cosaanoo ñaan ci Sénégal ñun nag ay njare lañ lii ma lay wax nag xoolal nag sëñ Cheikh yow sëriñum njare yi nga xam
dañuy góorgóorlu ca dañ leen fi seen maam bàyyi woon. waaw foowuñu caaxaanuñu naxewuñu. bépp koñ buñ nekk di ñaan dégg nga yëngu ci ñaan. kuñ fa nekkandoo lool ñoo lay gën a siiw ñoo lay gën a ràññeeku. jeex na kon sëriñ loo mag boo nekkee ci koñ nekkaloon fa ak sëriñum njare buñ doon laajte na ana kër sëñ bi kër sëriñum njare bi la yóbbu. moom la yóbbu. jeex na. loolu nag misaal moom nag ci sax bopp rek nga koy jël ma kon daal mi ngi noonu kon njare. waaw barkeb ñaan dafa sax. maanaam njare. barkeb ñaan dafa sax. képp ku dëkk njare di ñaan yàlla. waaw boo ñaan yàlla dana nangu. boo fajee nit dana wér. yàlla na yàlla barkeel kon nag mbirum tawat yi. danañ ñëwaat beneen jotaay boo xam ne dañuy leeral nit ñi lan mooy tawat yi. wàllum rab yi nga tudd. rab ak buñ ñëwaatee danaa leeral nit ñi lan mooy rab. ak lan la mën a yàqal nit ki. ak nan la mën a def nit ki. ak ñu naan dañuy dindi rab te mënuñoo dindi rab. waaw ak ñu naan dañuy tàggal rab léegi. te mënuñu ko xamuñu sax nuñ koy defee far. yooyu yëpp danaa ko leeral jotaay loolu dinañ kii bëgg naa nag bac ak BFEM ak concours ak yëpp nag ak kiis ak yëpp daal ak ñi nekk xale yi bëgg concours gendarmerie police ak xeet yu mel noonu yëpp daal bu ñëwee incha allah rabbi numéro yaa ngi noonu ci écran léegi nag ñooñu ko sant ak gërëm ñaanal sëñ Amadou Mokhtar xaalis ba waxew ko de lay joxe xaalis waaw léegi wut leen rek mën naa leen wax benn baat bu gàtt rek waaw bindal lan tabora gi ci jëbatu lan tabora waaw ci jaar lan tabora waaw baat bi rek ngay bind baat bi ngay bind lan tabora rek doo jël bayit bi yëpp benn baat boobu ngay bind lan tabora ngay bind waaw 25 fois nga koy bind 25 fois boole xobi waswasoor di ko sangoo boo bëggee boo dee jaay bis ko ci njaay mi dana jar boo ko dee sangoo da nga jaay waaw boo amul liggéey da nga am liggéey incha allah rabbi jeex na te am na te li tax muy logique waxaadeel baax bii suboora tijaat la day leen tabora waaw dafa jëm ci ok mi ngi noonu gis nga kon waaw kon koy sant gërëm di ñaanal sëñ Amadou Mokhtar mu yàgg fi loolu tànn ko waaw borom Daarul Xudoos di ko ñaanal ak ki la ñawal ak yëpp waaw di ko ñaanal bu baax yére bi nag ku ñuy wax sëñ Tamsir Njaay moo ko ñaw moo ci Sandaga moo ma ñawal sama yére yi muy sol yëpp moo la ñawal waaw di mag mu baax ok man Julien Diémé la moo ma ñawal comme ni docteur di waat di wax man nag moom ci gratuit 77 783 29 03 yow kaw ci këroo numéro waaw 783 29 03 waaw Julien Diémé moom xam nga damay fayee ko da lay fayee ko moo tax loolu la ca turo xam nga damay fayee ko moo tax man moom moo de léegi nag ki nga xamante bi ni moom daa Tamsir bul fayee ko bëgg na ma koy tudd waaw damay ñawal gratuit jeex na retour alkarim ci Tektal TV war a émission yi chaque weer chaque 2 semaines ñu daje waxtaan ak nit ñi waxtaan kon de ko ñawal gratuit nañ ma ñëw gratuit ndax gars yi fi nekk bi Tektal di wax wax ju bëri dama leen fi bëgg a jëlee jeex na kon def lu baax a baax ki moom Tektal del siwaat na day sàll gis naa fi benn waaye bu dëkk fii ko day Tëngéej waaw waa jooju noonu rek politicien bi Cheikh Bara Cheikh Bara dañuy ñaar il faut ngeen il faut ñu defal leen match amical quoi Cheikh Bara alkarim lay moom day kenn ci nun Cheikh Bara Ndiaye nogatu na ba mag ma nogatu na ba mag la waaw mais bàyyi ñaanal nga ko régime si nguur gi am ndam yaa ngi ko ñaanal waaw loolu ku defut rek yaa ngi koy ñaan yaa ngi ñaanal président de la république premier ministre am yàlla may leen ndam Sonko président Diomaye ñoom yàlla may leen ndam ndax bu ñu amee ndam réew mi ñoo am ndam masha Allah kon kuy taxaw sax di leen xeex ñu bañ a am ndam damay jàpp ne yow bëggoo Sénégal jeex na te amul benn jàpp mu ne benn politicien bu bañ Sénégal bay politique yow politique waratu la jeex na kon sëñ Amadou Mokhtar mu yàgg fi tamit waaw yàlla waxtu bi lay njëkkanteel Mokhtar moom Cheikh Moustapha ci moom la ñuy tàmbalee ci moom la ñuy tëjee masha Allah di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala may ko fan wu gudd amiin bu ànd ko wér amuñu ak fayam benn yoon yal na yàlla suñu borom sàmm ko te aar ko di ñaan bu baax fii nag Fass Mbao boo ñëwee rek ci arrêt Fass Mbao bi waaw boo wàccee da nga jàkkaarloo benn monument boobu mooy monument Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ñu tuddee ko benn avenue muy rii sëñ Modou Moustapha ñu ci route nationale bi boo taxawee ci monument bi rek boo dee ana kër sëñ Moustapha Ndiaye al Karim ñun la mbedd bee moo fa jëm sama diggante ak tali bi nag amul dugg oto da ngay dox ñëw ci kër gi ndax diggante motul 200 mètres masha Allah waaw ñu ngi nuyu sama turandoo yëpp nag émission bi ren tey bii moom ku ñu ma tuddee rek sëñ Moustapha Ndiaye al Karim ndaw yi ñoo émission bi tey ñoo ko moom insha Allah di leen ñëwaat yeneen mu gën a yaatu mu lim leen baax a baax wastaghfirullaah li wa lakum wa li saa'iril muslimiina wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu tànt ak bépp kilifa diine jërëjëf mbokk yi jërë nañ Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Mohamed Ndiaye ascenseur Palme de Mallorca Mamadou Sow Allemagne Cologne ñëpp Matar Sawre Allemagne Cologne ak ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax numéro bu mujj ci biir émission bi 77 624 23 24 77 624 23 24 beneen bi 77 440 02 40 77 440 02 40
Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim gërëm nga Al Karim tamit Al Hakim comme Cheikh Baar ak Khadim Ndiaye ak yëpp waaw Khadim masala Galaay ñooy ne ci kër gi ak magum ñoom ñëpp waaw ku ñëw ci kër gi ci ñoom ngay jaar pour ci ñoom ngay jaar incha allah ci numéro yi sax boo ci wootee ñoom ngay jot ñooy wax ak yow incha allah ku ma mënta ñàkk jot nag ñoom danañ mën a jox ma waxtaan ak yow jeex na incha allah rabbi incha allah kon gërëm na équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade Petit Sow nekk ci borom këru Rahma Xarmat Baye Massamba Diop nekk ci borom këru Maya Tektal TV télé tëlu ko fi xewal dikk loraange dakk gërëm nañ soxna May Diop ci réalisation sëñ Fallou Mbacke Diop soxna Zeynab Diop bébé Mohamed Rasoul Diop soxna Fat Diakhaté nijaay Cheikh Diakhaté Tektal TV télé tëlu ko fi xewal dikk loraange dakk Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim borom doom ak dabe jaajëf jërëjëf